mu gars yi waxe moom rek moom tam mu yëgul woon ni demul woon man moom yaakaar naa ni dama bokk naa ci njëkk a détecté xam ni kii moom sëñ bi maanaam opportuniste la maanaam dafa bari ñoo xam ne ay opportuniste lañu. alaaji yàlla xam na ko am na ñu ci bari ñu basculé ci politique jamono ji nii maanaam métier lañ ko def si maanaam dañ see wut si lu ñu am. ñooñu nag moom bu kenn xaar ci ñoom ñu indil apporter dara Sénégal ñoom dañu bëgg a defar ci Sénégal mais ñëwuñu pour defar Sénégal Khoureyssi Thiam ci genre googu la bokk. pourtant moom nee nañ ko sonal ci projet bi la de. yàgg na ci Pastef di mais gars yi ñu ci bari dañoon investir. gars yi parce que xamoon nañu ni Sonko mii fii la yëf yi nekk ñu ni nañu dem pour investir ji alaaji. pour investir man Khoureyssi Thiam fu ma ko njëkkee xam. fa ma xamee ni kii nii sëñ bi ci gars yi la bokk man dama ko couverture ci campagne yi présidentielle. dama ko couverture mais bu ñu ko couverturé ba pare xam nga bu ñu paree am na lu bare luy xew loo xam ni hors caméra ak yeneen lay doon man foofu laa paree ci saa foofu laa xamee saa waay 2024. booba dara xew booba gars yi sax jëlaguñ nguur gi bay ay yàlla xam na ko am na ñoo xam ni bi ñuy nand saa waay bi ñu séddalee postes yi lu yàgg te mu amul. ba mu ñoroon dellu États-Unis mais man 2024 ci campagne présidentielle yi laa détecté saa waay. ba ñu seetlee postes waaw xam ni kii moom saa waay bu dee Sonko moom ci moom rek la yaakaar dóor na loxoom ci ëkk man booba laa teel a détecté saa waay booba laa mujj ci moom itam yàlla xam na ko kon tey moom bu dikkee ba moment bii nii ak yi fi jot a jaaraat yépp mu naan dafay démissionné Pastef mais loolu li gënoon a yomb lan moo ci jaar woote conférence mais ce qui justifie Alaaji s'accuse loolu la tubaab wax maanaam justification yu metti yëpp dañu xam ni lu ñu def ni Alaaji presque def wut ndax dafa am loo xam ne xëy na ñoom gëmloo woon nañ ko Sénégalais yi am loo xam ne waxoon nañ ko Sénégalais yi ñu dem ba bëgg caa génn ñu ni il faut ñu toog pour layal génn bi ak naka lañ ci war a génnee mais gis nga nit man dama gëm dara. Alaaji chacun est libre. effectivement fii kenn moomu fi kenn mais boo demee ponkalu yow ngay ponkalu magum jëm boo demee def dara doo ko assumer man de Kébé man. su ma demee ba war a def dara na ma ko assumer saa yi ma bañ koo def ma toog jàpp sama njàmbur man su ma demee ba gëm ni lii nii war naa ko mën a def dama koy assumer en toute responsabilité yow ngay ponkalu magum jëm kenn juru la kenn jëndu la. joxuñu la nga lekk joxuñu la nga naan si mi nga woote conférence de presse boo fi média bi yëpp ñu yaakaar lu nekk ngay wax ndekee wax ji lépp lenn képp la bàyyi naa Pastef fekk dinaa Diomaye bind ko sa page Facebook. kon Sénégal duñ comprendre faaw ñu layal décision bi. bind ko xoolal conférence de presse boobu lépp a ci am du tere moo bi ngay bañ gars yi gàll la ko daañu la ko gàll mooy théâtre nga. waaw gars yi bul sonn boobu baat moom neexu leen. bul sonn. te Diomaye dafa nekk di lancer message bu dangereux boo xam ne moom bàyyiwu ci xel. c'est-à-dire. lii gars yi def nii di ko ndamoo ñoom ñi wane ni maanaam ngor gi ngeen di wax fii ci Sénégal bu fi desee itam bareetul. baatum ngor. waaw ñi ngay wax fii nii ci Sénégal ñoom li ñu bëgg woon Sénégalais mooy ngor bu fi desee itam bareetul mais heureusement ba am na ñoo xam ne Alaaji sauvé nañu honneur. mooy que ni Diomaye mooy président boo xam ni moom ci taarixu politique du Sénégal Diomaye li mu dugg ci taarix sax dafa bari mooy le seul président en exercice boo xam ni da ngaa créer parti politique maanaam yow bi ngeen yoree nguur ci ngay soogay créer parti politique te li ci gën a gravati mooy yow bi ngay créer parti politique Alaaji créer woo parti bi ni gars yi man kat lii mooy sama programme lii mooy sama ngëm-ngëm sama conviction sama gis-gis sama nangam ak nangam. mais création parti politique boo xam ne Alaaji li nga ko créé ak li nga yaakaaree nit ñi mooy man Diomaye man maa yore décret maa yore poste bi maa yore décret maa yore poste bi ku képp ku bénéfice ci sama décret am nga obligation wu ñëw ànd ak man boo ko deful dama lay dàq maam Diomaye lii la nekk di alimenter parti mais loolu c'est facile boo demee ba yoratoo décret gars yi dem seen yoon parce que conviction téyewu leen fa principe téyewu leen fa bokk gis-gis téyewu leen fa décret moo leen fa tey bis boo demee ba ñàkk décret ñàkk ñëpp
boo demee mais xoolal tey am ni Moustapha bi mooy borom panam vert sama copain bi ma ko dalalee fii dama koo xaw a boo xaw ma ko boobu sax xaw naa ko raayal tuuti mais xam naa ni bi mu paree xam naa ni saa waay moom mi ngi wax ci xelam parce que man boobu laa njëkk a xam ni kii ci waa ëxalu ànd saamu si dëkkëri la bokk. yàlla xam na ko parce que bi mu paree bi nga naan saa waay bu ma dàqul xam nga ko. xam nga kooku mais sëñ bi boo nekkee ci principe ak conviction loo ci xool ku la dàq ak ku la ñàkk a dàq moom mi ngi doon wiiri di xool ci lu mu war a wax ak lu mu war a wax parce que mi ngi doon naan su ma waxee ci li ñu dàq ma man kooku itam moom ba mu liggéey fii laa xam ni kii moom saa yi bu ci degré desee képp soo ko ñàkk ci li ci gën a xorobu nag jëndoon nag carte de membre am de jënd carte de membre am sëñ bi ba génn posté nii maa ngi renouveler sama engagement gars yi ni ko décret baa ngi nii saa jël carte de membre bu teg fële dem wuy gars yi xam nga loolu moo lay waneel ni maanaam kii ne xëy na dem na peut-être xool bi Pastef moo ci nekk mais décret moo ko yóbbu fële décret parce que koo xam ni carte de membre yi c'est récent bu yàggul nga jënd sa carte de membre ba génn te carte de membre bi nga koy jënd problème yëpp am na gars yi laal décret rek nga. est-ce que boobu daa jàngatuguloon situation parce que. maa ngi gis gars yi naan ko delloo ñu suñu carte de membre te bari na ci ay morom bari na ci ñoo xamante ni si nii wallaay décret képp pour moo leen di yóbbu ci Diomaye mais du conviction du ngëm-ngëm parti boo xam ni déjà juddoogul parti bi juddoogul. parti bi waaw kenn xamagul parti bi lan lay indeek lu mu làmbool. gars yi nañ judd na dañ koy tudd samedi lañ ko war a tudd. parti bi moom balaa moo judd sëñ bi. dafa nu mu tuddati dañ ko parti moom day judd rek ñu tudd ko waaw parti moom sëñ bi dafay judd ñu tudd ko officialisé yëfi déjà seen réunion bi ñu doon def mujj maanaam na mujjee gis nañ ko fëlxoo sëñ bi sànnantey kàddu yi ñaaw fii nii ci ay ponk yi magum jëmm parce que conviction boolewu leen te conviction alaaji loolu nag sëñ bi foo ko gis moom amul da ngay xam ni lii amul benn mujj ci loolu. ci la président Diomaye nekk jamono ji nii. merci dañuy ñëw ci Mourtalla ba tey foofu la ñuy desandi rek ci démission yi nga xamante ni nemmeeku nañ ko fan yi ci parti bi di Pastef ñu bari dem di rejoindre kii di président Diomaye ngir daal di koy soutenir naka nga jàngatee loolu. waaw jàngat bi de xanaa mooy politique la rek. politique moom kenn ku nekk da ngay jël sa ay position mais nga am courage aussi. défendre sa ay position wala boog principe bi tax nga retiré wu ci parti bi nga doon militer comme ñu nekkoon ci Pastef génn ci Pastef dem ci coalition Diomaye aussi am nañu ay arguments yu ñu teg ci loxol askan wi voilà ñu ci bari nag am na ay plusieurs régions yu ñu évoqué tax ñu ne bàyyi nañ Pastef dañuy dem ci coalition Diomaye président peut-être lu ñu wax ñoom gëm nañ ko. manque de reconnaissance am na ñu wax manque de reconnaissance mais am na ci ñoo xamante ni dem nañ ba ne président Ousmane Sonko lim ñu waxoon ak li muy doxal jamono ji bokkut am na sax ñu dem ba évoqué dernière nomination yi mu def ci bureau bu assemblée nationale. comme ay ñi koy jàppale ci wàllu liggéey bi ci assemblée nationale. loolu nag ñu bari biñ koy évoqué dañoo waxoon daal dañ ne bu fekkee procès la pourquoi mu jël ay nitam. fal leen ci wetam ñun ñi nga xam ne ñu ngi fi woon toog pendant 2 ans mu nekk premier ministre mosuñoo fal fenn cela veut dire que kon mooy procès bi léegi daf ci am ay nit ñoo xam ne lu mën a xew ñoom waruñoo sommet mais ñun les militants yi nga xam ne ñun ñoo nekk ay militants de base ñoom dañu war a laisser en rade ñu nekk ci dëkk bi di taxawaalu kenn waruñu jox ay postes ay postes de responsabilité en tout cas ci fonctionnement wu état bi pour ñu mën a doxal loolu tamit ñi ko évoqué da nga leen koy nangul. mais ak loo ci mën a dégg man dama jàppan tey Pastef toog fii rek di def ay communiqué naan ñi dem ñoo yëgoon ne demuñu wala ñi toog ñoom rek ñoom ñooy ay gor man am na lu ma yaakaar ne moom la ñu war a toog càmbar ko muy Pastef boo xoolee nit ñi niñ ko jëlee woon dans les années 2014 ba 2024 bi ñu accéder au pouvoir tey bu nit ñi dee bàyyi nii di bàyyi ana lan moo tax ñu war a bàyyi loolu dafa jar bureau politique bu Pastef toog càmbar ko. ñu bàyyi. waaw lan moo tax gars yi di bàyyi ak aussi motif yi ñuy wax ne moo tax ñuy bàyyi lan la en réalité ci lan lañ fondé wu bu fekkee ki nga xam ne dafa bàyyi daan ne procès Ousmane Sonko procès Pastef de manière générale. bi Pastef porté woon gis nañ ne que tey Bassirou Diomaye Faye mi ngi ci procès boobu ba léegi di ko doxal
léegi lan moo tax ñun ñu bëgg ñu jiiñ nañu ñu nekkatuñ ci projet boobu ñoon en tout cas baaraamu tuuma bi ñuy joxar bi lan la nan lañ doxalee lu war a tax ñi ñuy bàyyi ñun en tout cas ñun waa Pastef di dem ci coalition Diomaye ni nekkatuñ ci projet bi tuuma yi ñu wax suñu teg suñu kaw lan la bu fekkee recrutement yu bees yi ñu gis ci assemblée nationale la loolu dama jàpp ne bureau bu Pastef wala boog leader bu Pastef di Ousmane Sonko war na cee toog xool ba xam lii recrutement yi nii en réalité est-ce que amoon na njëriñ waaw wala déet ñu toog càmbar loolu noonu. mais est-ce que ñooñu ñu recruter tamit génn ñu amal ci ay leeral parce que. waaw xam nga mën nañoo bari nee nañ biñ leen dàqee. dañuy am 6 mois yoo xamante dañ leen koy fay. Ousmane Sonko ne le fait que ngeen toog di fayeeku xaalis Sénégal te liggéeyu leen ñëw leen fii ngeen liggéey ko. waaw est-ce que loolu tamit explication boobu tamit. mais xam nga loolu moo tax ma ne la. ñi nga xamante ne bii ñoom ñooy bureau politique bu Pastef wala seen leader de Ousmane Sonko. soxla woon na ay éclairage mu génn waxtaan ak militants yi li xew parce que xam ni nga ko comprendre nii ñu bëree bëri comprendre wuñ ko noonu ñu bëri li ñu jàpp mooy dañ leen a jël yóbbu leen ci assemblée nationale comme ñii ay xaritam lañ ay lieutenant lañ du ñu bàyyi mu sori leen mais daf leen di téye ci wetam daggal leen salaire. loolu ñu bëri noonu lañ koy gisee rax ci dolli mooy boo ñëwee ba ci les départementaux nga gis ne que fu mel ne Mbacké gis nga fan yi vague de démission yi comme Tulle ak Mali ñu bëree bëri ñi ngi dem ñiy démissionné ci département bi aussi am na ay motifs yu tax ñu ne ñoom moo tax ñu bàyyi ñi ngi wax manque de reconnaissance am na si ñoo xamante ni li ñu wax mooy kiy coordonné fii parti bi